teewlu jëwriñ. A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Nasrun minallaahi wa fathun qariibun wa basril mu'miniina. Wa zakilu bi wafta an rabbil yaa fat an mubiinan laa yuraa li mislihaa. وليهب أساقة ونورا وفي سراتي يسير المرورا. السلام عليكم. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seeni wàccuwaay di ñaan ñu may ñu tuuti rek ñu eggale ndax liggéey bi li ci ëppoon weesu na ci jataayu tey bi kon nañu dimbali ci waxtaan yu siiw yu ndaw ndawaan yoo xam ne mën naa xaar mu nuy perturber loolu yëllul ci genn fànn waaye rawatina ñu di ko defee fii ci kër Sëñ Tuubaa te ñun kenn ku nekk ci ñun bu jëlee di waaraate ak di wax liñ war a def balaa ay kàddoom a jeex dana ca boole nan joxaat kër Sëñ Tuubaa gi gëddaam wàccuwaayam te sëñ bi ginnaaw dafa ñaan ne sunu borom nag ma defal sama kër gu nekk mu taxaw taxawaayu jàkka wala jumaa kon du yàlla nga nekk ci biir kër Sëñ Tuubaa wala biir jàkka di wax ndax benn ndax loolu kat day xañe ab yoon nag kon nu ngi leen di siyaare baax waxuma loolu nag ngir jéem a jubbanti kenn waaye li nu bokk fokk na di ko waxtaane maa ngi leen di siyaare waat bu baax a baax di am mbégte nag mu kawe kawe ci doxin bi daayira Miftahul Sahada di doxee waaye nag rawatina commission jaayante am kër Sëñ Tuubaa gii ndax fi sëñ Jas daana la dafay la am solo ci liggéey bi te mooy nu xam ne ñun benn la nu dunu ñaar il faut nu bennoo ngir li nu bëgg ñu mën koo am te kenn du sonn wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu gis nga mbooloo mi ci la ñuy mën a amee li nu bëgg te kenn du sonn man nag fi la dama soññuwaat soññ gu beexaat gu beesaat tàq ci am kër Sëñ Tuubaa ndax damaa jógee Terrassa démb rek fédération ma ne dafa am ay kilifa yoo xam ne dafa mel ne dama yàlla baal ñoo waroon a digle santaane li ñu war a def fii kër Sëñ Tuubaa bi te ñoom ñooy wàcc yooyu yoon ma ne démb damaa demoon réunion fédération daayira Espagne ñu woote ko Terrassa Madrid rek lañ ko daan woote waaye dañ koo décentralisé moo tax léegi fu nekk la ñuy defee assemblée générale yooyu bii passé nag ñu defee ko Terrassa defe ko ci kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne dañ koo jënd loolu daf maa soññaat soññ gu bees tàq ci am kër Sëñ Tuubaa ndax dañ koo jënd ci biir corona bi defar ko ci te biñ koy jënd tamit lii nuy jàmbat ñoom loolu lañu àndal ba jënd kër Sëñ Tuubaa ga muy pas-pas bu dëgër ak yitte ju am solo waaye du dañoo fekk fu yomb ñu jënd ko 150 000 euros lañu teg ci taabal ñu soog leen a jox ay accord ba ñu commencé saña tàmbali kër gi mu nekk seenu moomeel ñuy fay li ci des te am naa rek la woon ñu defar kër ga ba mu mucc ay kër ga ba mu fa jógee ba léegi moom laa imaginer fa la ñuy defee seen gis nga saal ba mat na fii ñaar saal ba rek mat na fii ñaar démb maa ngi fa dajeeg sëñ Mbàkke Njaay mi jiite xasida yi ñu kuréel fa kuréel bu dëgër këm mu leer na heure bu leen neex la ñuy bàyyi parce que kër Sëñ Tuubaa lañ nekk Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal te ci moomeel Sëñ Tuubaa lañ nekk kon jéggal loolu kon ñun waa Ibiza nanu yokkaat pas-pas yi te dëgëral ko te xam ne
sëriñ bi ni ko sëriñ Xaadim Kan ji waxe ñi wax ñépp waxe ko mooy sëriñ bi ku bëgg ngërëmam danga koy liggéey ndax bi xidmatin aw bi xubbin aw ariati lépp mooy liggéey sëñ bi rek ndax bëgg rek ab liggéey la dafa sonn te ñun sëñ Tuubaa mi ngi liggéey dama ne di taxe ni foro ñayi du miin àll bi bari wërsëg la bu ñëwee fii ba noppi te keneen ku nekk ci nun am lu la taxoon a jóg nga ñëw fii am yittee liggéey sëñ Tuubaa am jàpp ndal gi xamal ne sëñ Tuubaa la dimbali kon nañ góorgóorluwaat ci kër sëñ Tuubaa gi sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag moom la ñuy liggéey ci ñu soññante nan def ne moom rek moom de dafa waxoon ne nabiil udaa taabalee nafsu hauna wa anta bi mat hii ka saati jadiidu dafa waxoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaay yonent njub bi taabalee nafsu hauna fii ma nekk ci géej gi ñëpp yaakaar ne damaa jaaxle damaa jaxasoo sama xel ak sama xol dafa teey nekkuma ci genn jaaxle wa anta bi mat hii ka saati jadiidu tagg yi ma lay tagg di liggéey bi ma lay liggéey dafa nekk ci man farata comme ni julli nekkee ci man farata kon ñun sori Touba du ñu tee liggéey sëñ Touba bu mu royee sëñ Touba ci pas-pasam boobu ak yitteem boobu loolu yi nag moo ko may li mu am ko bëgg ci sëñ Touba am nag danga koy roy ci li mu def kon yal na nu yàlla gën a xiir ci liggéey sëñ Touba yal na yàlla dëgëral suñuy pas-pas yal na yàlla jàppandil kër sëñ Touba gi ñu bëgg commission bii nag wax dëgg yàlla nii ñuy liggéeyee sëriñ bi am na solo kon kenn ku ci nekk yow ni nga gis ñuy liggéeyee sëñ bi di soññi seen bopp di soññi nit ñi loolu war naa doon ci yow ab soññi lii sëñ Baye Ibra wax kat loolu doy na sëkk ndax mënoon nañ nag daje bu ñu def li ñuy fexe ñu génne ko ci xaalis bi te kon loolu tamit loolu du aay nag waaye bëgg mbir mi rafet ñu gën a dem ci àll gën a soññi seen bopp gën a soññi mbooloo looloo tax ñuy defee nii ñuy def biñ koy defee ba pare tamit amul lenn lu ñu def man te duñ ma consulter wax dëgg yàlla consulter daayira Miftahul Sahab te loolu mooy tax liggéey bi jëm ca kanam dafa am nag lu am solo loo xam ne war nañ ci bàyyi xel bi ñuy tàmbali wut kër Sëñ Tuubaa ji dafa am ndaw lu baax lu yaru lu am pësteef lu am yéene loo xam ne dafa am ak ñeewantu ci mag ñi ne ma danoo bëgg kër Sëñ Tuubaa gi buñ koy jënd nun xale yi rek nañ ko jënd yéen mag ñi wax dëgg yàlla sonn ngeen li leen war def ngeen ko ma ne ko murit du màggat lii sëñ bi wax laa ko wax murit du wàcc day noppalu kon ñi nga xam ne ñoo composé yoon yi pour mu mat na ci ñëpp dugal seen loxo mooy góor ak jigéen mag ak ndaw bu kenn manqué rek yëf yi matul waaye yaakaar naa boo demoon ci carnet bi tey di ko xool mag ñi matal ak xale yi matal kon yaakaar naa ne mbir mi mën naa féete foo ko foogawul kon loolu yëpp dafa nekk ay soññe yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel ngir di ci soññante Las Palmas ba ñuy jënd seen kër ci presque 300 000 euros 295 loolu du tey avant corona bi te kenn ku nekk xam na ne Las Palmas ëppul doole Ibiza ëpp ñu ko aar te ñeenti îles yëpp a ca bokkoon wala juróom benn wala juróom-ñaar ndax las Islas Canaries ne wax Las Palmas, Gomera, Fuerteventura, Lanzarote, Las Palmas, Tenerife ak La Palma ñooñu ñëpp ñoo bokkoon di cotiser pour que Sëñ Tuubaa waaye nag Las Palmas da caa wane àll xam ne kër gi ci dëkkam la nekk mu jël liggéey bi demee ci ak àll lam te def kenn def ko sëñ Naar wax na lu am solo kenn du jógee Barcelone di ñëw fii du ñu jëndal kër Sëñ Tuubaa man dem bi ma nekkee Tarrasa sama xol dafa sedd ndax ñun Ibiza
yàlla dañoo dimbali ni sëriñ bi waxee ne sunu borom nag may sélectionné lu baax li ñuy dugg ci sama loxo di sax ci sama kër gi ci ma dugul foofu sëy waaw loolu la wax de waaw sëriñ bi loolu la wax waaw daf ne nag may sélectionné ñu baax yi ñu dugg ci sama loxo bi te des ci sama kër gi saf loolu la yàlla defal wala tuddil xilil musli am fii yeddi wa fii daayri wa sat bi tënku bil hadi wa fii loolu la yàlla defal sëñ Tuubaa ñun waa émission dañ cee barkeel xoolal sëñ Xaadim Kan yi day na bu tudd mu jëlee kenn bëggul mu bàyyi xoolal ay lii sëriñ Ousmane Diallo di dénk di soññee xoolal sëñ Yuusu waaye gis nga Tarasa ka ñuy wax Moussa Fall moo ma dee ñama mbaa xam nga ne daayira bi waa Ibisa ko sanc ma ne ko mu ne ma ku ñuy wax Nges Gueye ak sëñ Mor Ndiaye ñoo fi nekkandoo ak ñun ñu bokk ca daayira Barcelone ba ñuy ànd ak ñun di dem ca daayira ba yàgg ñu nanu nan wut fii sunu daayira ñu daal di sos daayira bi ci yitte ju kawe ak pas-pas bu dëgër ak am tawféex yi liggéey sëñ Touba Serigne Nges Gueye ak Serigne Mor Ndiaye ñu sos daayira Tarasa gis nga Catalunya yëpp Tarasa moo fa am kër te barke Rasulullah ba ma duggee Tarasa man dama ne waa yow ana Tarasa da ngay dugg dëkk bi rek génn ko ma di wax dëgg yàlla gis ma fekk ay xumb yooyu dëkk bu màgg wala yooyu gisuma ko nga gis jàmbaar yooyu yàlla wërsëgal ñu doon mos Tarasa di mos Ibisa fa bàyyi fa Tarasa féete fii Ibisa ñu def commission am kër sëñ Touba sëñ Niass nekk jawriñ ci du asaar kon gars yi yàlla na yàlla dafa tawfeex suñu toppee waxtaan bi duñ ci jógee te macha allah suñ xol sedd na gis nga jàmbaar jaa ngi nii ma ne jàmbaar jaa ngi nii sëñ Touba balay su buri Serigne Mbacke Maaram kii rek du kenn kii la sëñ Touba waaw bismillah